assalamu alaykum wa senegal assalamu alaykum bok internet ñi sétan ak lawati ñi sétan à travers vers jolof info ñi leen ko waxé won sa su nek yex na sen émission bi nane jambar ci war wa tay ji ñu ñew ci centenaire sétti ken xalé bi nga xamni un jambar bi nga xamanteni ni mu nank assan kan centenaire fo place am nek mu nek assan mu serigne saliw fek su nañ ko tay fi dañ ko dal légui dal di waxtaan ak mo ci walu ligéem ak ñu muy dem ak lepp té dañ koy baye mu nuyo rek dal di ko abinar dal ci bir waxtaan bi bismillah assan assalamu alaykum ñi leen ni leen ziaré yeen bok senegal di nuyu wa jolof info nek ak seigne mamlay ñi and ci émission jambar ci war mu fekk mu ni ci war wi kon ja nga def mbokk yi di ngeen ko gisee non mu nuyo mom ci assane nga xamni mom lañ fi fekk tay fi ci centenaire nek émission bi nga xamni jambar ci war la comme ni leen ko waxe ni rek fekk ci place liguey kay mi liguey muy jëm zone bi nga xamanteni un balayage bi nga xamni jambar la am na ndortel nak am na fu mu tambale dañ koy baye nak mu daal di wax ni tout tout ci jaar jaaram di doga dugat ci leneen assane sa jaar jaar bañ ton wax tay waw dafa nek ndaw andak sama sama grand ñi koy wax chekkan ñu jël ma taf ma ci wétam dama won yoon dama won ni ñi liggé dima aw tek ma ci yoon dal dima yobbu fune fo dekk bu ne ñu and fa di jaay ci foari yalla def tay li ñom tamit ñu grand bu baax investir ci man am am ci man yaakar di la sawale ci message ndaw ñi maam nit sa grand bu jëlé investir ci yow da nga wara fexé woné résultat quoi ma li tax mu jël li tax mu investir ci yow nga wara woné manam moy liggéey sam lim la jox lool rek kon ne nga ko deggando sa grand investiré ci yow war nga mëna sam alal jim la jox ba taxna tay mu nek un jeune ba nga xamanteni ni tay jambar la lool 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 gëm limi def bëgg limi def ba bari nango liggéey ndax tamit nenañ yoonu ndaw bo gis day met way rek ak gëm jaar na fu ne donte nak culture du yom ndax boy balien zar la amna fu mu jaar te fu amna fu mu dëkk mais tay jaar koy jël am wolute ci mom am yaakar ci mom ba tay magam na nga jël lim def investir ci mom mu nek cheikh kan dal di koy jappalé ba tay mu ag fi mu tag tay bo ngi gisé place tay xamni tay yaangi ni posé yaangi ni dal yaangi ni bagage yaangi ni fi ci centenaire bi lay waré di téla di gëna go xamni day téla xey di guddé wacc sa suné mi ngi ci waaw bi don jambar lool lool sa liggéey ñu muy démé sa jënd ak sa walu jënd nañ jaay asat ko comme ni nga ko gisé rek xamni marché bi marché en gros la même client gros suba ci après deuxième ma bi kien client ben ben ñu ak client whatsapp be ak yoy non di la di jallale wala di jéggul comme ñu may bo xamné duñ ma jot ak yoy non ci téléphone be ak yoy xamné japp bu kessa la loolu waral la mais bu dul lool angour lay jaay xam ak client détail ben ben heure sey heure wacc té jallale wacc né day am bagage rafet ma sha Allah ki xaw gété le tour dal ñun dal ñu ngi fekk sa ko sak sa ga me sa ga do ce chir fermé talon tiarax lepp lay ndjay ba des fois do am ay jafé jafé sa walu jënd nak ndjay kon nak manam tay ji liggéey yépp nak no la démé da nga am client bo dajél nga dajél ku né mais yow mi jaay nak yow mi jaay kat yaay fexé muñ and ak dal am luñ la wax nga dal déku nangu parce que jaay kat mom faaw nga mëna muñ nga neex dara naxanté ak say client dal né def beuté say client parce que client aussi kenn momuko parce que marché bi fo dugg bagage bu ñu yor rek mom la ñëpp yor mais nit mom bu ñëwé ba di jënd ci yow rek won nga ko mëna téé ñi téwé client waaw des fois na di ñak nga def erreur xam mais tamit di fa jaaré di rek féwu di jéggolu dem waaw baaxa baax bu dé xam nga xam nañ ñun matu ñu ay nit rek lañ ñi joom des fois waaw kon non la ñoko déggando ay nit lañ té dañuy joom ta bagage nga ñu bari dañ koy yor kon kon jaay kon ko jaay ka dafa wara neex dreet comme ni nga waxé légui légui ci ni nga ko déggé nak ci Seigne Assane mi Assane ba sey manam am nga ñi nga xamanteni ni manam ci walu jënd nañ jaay am na ño xamni ñi ngi jogé ci Allah bi ñoo fi di jënd ci yow di yo ba di jaay waaw exactement client am gu reuy fu ne lay jogé Zin Sor ñi Mali mo Thiès fu ne waaw day ñew jënd commande la la nga tégalé nga ci auto yi mu dem parce que nga fotal leen ki bi tégal fotal leen sen colis té ko ci ambalage jox ko chauffeur bi mo wala ni jot la mo dal dem fune Mali Sénégal Guinée fep lañu jaay fep ñun mom fiñ dal ha ñu ñoy la solution la la solution tok nga tok ñu andi loxo kon deug la solution fo tok tamit tu boko bëgge tay ñu andi loxo numéro téléphone di nga wone non ci sub leg leg mu nek Assane Kandé talibé Serigne Saliw bi nga xamné ni mi ngi non di place bi nga xamné ndaw Serigne Saliw la mu and fek magam and fek lekam ñu koy wax Cheikh Kan mi ngi ni ci centenaire bi fi la koy jaay sa su ne ay bagage am yema ngi ni bo ci bëgg amna cosette sac à dos dal chaussure fermé tiarax lepp amna fi li nga xamné ni bëgg nga ko rek sa walu manam pour nga nek andara amna fi fi lay xewé ci Assane Kan Assane sa walu jënd ak jaay bi manam lepp la nga xamanteni ni tay yaangi ci di liggéey manam des fois nga gis ni nga xamanteni ni dañuy bëgg say bagage manam am ci jafé jafé nga xamanteni bëgg nañ ko
du amna ño xamné tay manam ci wal auto rek nga ko mëna tek wala amna ño xamné tay da ngay jaayal site WhatsApp wala waaw si mais de vente en ligne mais comme ni wax la way sank ci ndortel rek ci téléphone bi amna ño xam dañu envoyer message mu ko yéxi gis ak yoy non mais damay jaay ci WhatsApp bi di ngeen ko tegal ci livraison lélé budé ñima dekkal tam dañ koy andal waaw lepp pour ñu ñakondal bi rek lepp ci ñakondal kon dara lew ku bëgg dal manam da am ben jafé do am ben jafé do kon ñoko dékkando mi ngi non ko asan kan la won ñaadu andal nak mom fi ci émission jambar ci waro mi ngi ni nak émission bi sa su ne ni lay démé né la sen émission wa nga publicité la tamit commercial ba nga numéro après dañ ko jall ci bir à bas l'écran ku ci bëgg saisonner rek bo bëgge ñu jall la ce produit bi ak fu mënti nek ak lo mënti jaay ak ce produit nu mënti mel bo ñu woy inshallah ci carton yalla ak baxam di len fa jaar woné nok noko bëgge ci wal aduna fi lay xewé ci jël info ñu and sen kan Moulay Bayfall di won sét ci kan asan kan fi ci centenaire asan sa cadeau yu mujj ak loy wax say client di len jaajeufal nak di la jaajeufal yow mi di jaajeufal wa jërëf info di sante aussi sama client bu baakha baax parce que manam jaakat mo amul lu ay client am di len sante waaw di len djegalu aussi waaw xamni lele waxan mën na baña nexe goy mais ma ngi len djegalu bu baakha baax ba ma len djegalu bu baakha baax kon ñoko deggno mi ngi djegalu bu baakha baax di sante ay client bu baakha baax di len jaajeufal bu baakha baax di am mbikté contentement ci ñom ni rek la ndaw da ngay nango liggey don jamba tax ni nañ choono du reer borom ta ku ñak ku nek di nga jariñu fi lay xewé ci Jollof Info numéro ma ngi non ku ko soxla inshallah boko soxla fep ci Sénégal boko soxla même hors Sénégal yang ko deg sax Mali Burkina fep boko soxla di ko def inshallah ci carton yalla ak baxam ñun tam suñu numéro commercial mi ngi non ku ñu soxla inshallah rabbi ci carton yalla woñu woy fu mu ti nek ñu ñu wonal la say bagage gënë nak bu aduna ñep tek ci bëtt ngaar yi daal tassar say bagage inshallah ci carton yalla non lay démé fi la xewé won ci Jollof Info la chaîne leader ñi rek la